asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi si communication Kër Baye Serigne Diop Mansour ñu ñëwoon fi nga xam si ne mooy liggéey bi si ngóobu Sëñ Sidi bi waaye yéen nag dañ koy fas yéene jël ay quelques interviews rek tey ñi ngi taxawal ñi nga xam si ne ñooy donga yi bisimilah sëñ bi ñu nuyoo rek waxaale tur wi ak fu ngeen bàyyeekoo ñu mën a dugg si waxtaan. salaamaaleykum wa rahmatulah ñoo leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan li ñu fa dajale yàlla nañ ci daje ak ngërëm bu sëriñ bi. mu mel ne ñun dañoo bokk ci bànqaas bu ñuy wax jamaatu muridina saadixiin di donga yi di kuréel goo xam ne Cheikh Mouhamed moo ko sosoon di ay donga yoo xam ne dañoo jaaroon gerle ak fi mel noonu ci ba yéeyu ko ànd ñëw nag ànd koog soppe yi soxna yi ak andu jàmm yi mu mel ne ñun suñu liggéey mooy ndox mi rek ci ndox mi daal la ñuy liggéey fépp foo xam ne sëñ bi woote na jamaatu muridina saadixiin war faa wuy ji ci biir jamaatu muridina saadixiin ñun buñ ca demee wàllum ndox la jëgaaloo. waaw jërëjëf sëñ bi comme ni mu ko waxee rek nee na ñoom fépp foo xam si ne sëñ bi woote na ko ñoom wàllum ndox mi lañu féetewoo waaye sëñ bi si wàllum ndox moom kon lan lay laaj ndegam yéen si wàllum ndox mi ngeen liggéey sëñ bi ana tool yi nii nan ngeen def ba ndox mi ñëw fi nan ak nan ngeen séddalee ndox. waaw maanaam comme ni nga waxee rek bu tool yi jeexee rek danañu tàmbalee waajalaat déwén incha allahu rabbi bis boo xamee ne joxe na ndigalu tool yi ci la ñuy dugg Touba commandé glace bu bare boo xam ne yaakaar na ne bu ñu doon am ay fan yu bare tamit du jeex ci diggante bi bu ko defee nag bu ñëwee fii am nañ ay réserve yoo xam ne ci la ñuy def ndox mu neex bu seetarnal bi bu ñëwee duyal ñu ko bu ko defee nag pexe yi nga xam ne moom la ñuy jël tamit dem ci nit ñi wala mu ñëw ci jaan bi wala muy dem ci tool yi loolu moom suñu pexey bopp lañ am nañ ay bërigo am nañ ay siwo am nañ glace bu doy am nañ fu ñu defaree ak glace tamit ba du seey lépp daal moom programme nañ ko ba nga xam ne incha allah képp koo xam ne ñëw nga ci tool yi wala nga ñëw ci jaan bi nga xam ne fi la doon ngay fare saa boo bëggee naan da nga naan ndox comme na ko daan naanee sa kër tey dana seet incha allah rabbi. waaw jërëjëf comme ni mu ko waxee rek ñoom ñoo féetewoo fi nga xam ne si ne mooy wàllum ndox mi dégg ngeen ko wax na ni nga xam si ne moom la ñu séddale wàllum ndox mi nee na ñoom fépp fu sëñ bi xewle rek ñoom ñoo fa yor wàllum ndox mi kon ñu ngi fii nii si tool yi nga xam ne si ne ba amu leen ay jafe-jafe si yóbbu ndox mi si biir nit ñi ndaxte si biiru tool la nekk ak maanaam oto yeeg yooyu noonu ndaxte dañuy gis ay oto yu xam si ne dañuy càng si yoon wi ba amu leen ay jafe-jafe yóbbu ndox mi si askan wi. déedéet ndaxte yaakaar naa bis bu ñu def programme bu ñëw fii rek danañ programme ay oto yoo xam ne bu ñëwee danañ mën a dox ci tool yi ndaxte ay tool xam nañ ci as tuut moo tax bala ñoo ñëw fii danañ jàngat tool yi ba nga xam ne danañ fi ay oto yoo xam ne bu ñëwee lu tool yi bari suuf wala lu mu naqaree dem danañ fexe am ay oto yoo xam ne fépp foo xam ne nit ñi dem nañ fa rek oto yi dana leen fa mën a fekk waaw ba léegi ñu lay laaj benn question boo xam si ne xam naa ne sax fi laa jeexale mooy ana ndox mi nan ngeen koy amee maanaam ndox mi da ngeen di dem fenn ngeen jëndi ci ko wala ndox mi maanaam ana ndox mi naka ngeen koy amee pour mën ko jox ñi nga xam si ne mooy taalibe Cheikh Moustapha yi. waaw buñ dee ñëw danañ waajal loo xam ne buñ ñëwoon fekk ñu fi ndox danañ ko mën a jënd waaye nag buñ dee ñëw buñ jënd ndox glace rek lañu jënd indi ko mun accès kenn ku ne xam ne ne tool yi moom seetar ne bari na fi lool ñun dañuy fexe rek ba am foo xam ne ci la ñuy def ñun suñu ndox bu seetar ne ba ñëwee ñu ne ko duyee ñu fii bu ko duyee ba mu fees nag incha allah ñun ñoo koy jëlee foofu moom di ko indi si askan incha allah rabbi. waaw kon mi ngi noonu leer na ñoom ñi nga xam si ne ñooy dong ñoo yor wàllum ndox mi nee na fépp foo xam ne si ne Cheikh Moustapha xewle na fa ñoom ñoo yor wàllum ndox mi kon sëñ bi dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo daal di ñax askan wi awaat waxaale leen li nga xam ne si ne ñoo yéen moom ngeen yore. waaw xanaa tàggatoo moom ak sant lay doon rek ndaxte lii day waral ne bëggu sëriñ bi am na ko muy boole nit ñi ban doon benn mu mel ne waa Kër Baye Serigne Diop Mansour waa Kër Serigne Darou Assane Ndiaye mbooleem seex yi fi nekk yëpp ak ñun ñi benn bëgg-bëgg rek lay am muy bëgg-bëggu sëriñ bi ndax xam na ne suñu bëgg tey ak ëllëg ci bëgg-bëggu sëriñ bi ci la nekk moo tax saa bu sëriñ bi wootee ñun ñëpp gis ko ñu ànd noonu boo ñëwee fii mënoo tënii rek xañ ne moom moo lay xamal ne kii Kër Baye Serigne Diop la bokk kii fee la bokk kii fee la bokk waaye lépp ñoo bokk génn kër gu ñu yeewoo xëy na tënii ay néeg la rek waaye lépp ñoo bokk génn kër gu ñu yeewoo kenn moo jiite kër gi muy Cheikh Moussa Mbacké Mohamed di ko ñaanal si borom yàggal ko fi loolu te wéral mboolem jëwriñ joo xam ne topp na ci ginnaawam ak doomu yi te liggéeyal yëpp suñu borom yàggal leen fi defal leen wér defal leen tawfiix suñu bëgg ñu am ko ci moom wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. waaw ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñu ngi si communication Kër Baye Serigne Diop Mansour xam naa du ñàkk léegi rek dinañ dem si yeneen i daan ñu jéem leen fa amal ay interview kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ba si kanam incha allah.